kaw di jàppale ñi nga xam ne dañoo feebar. man femme bi barki démb ba ma ko seetaane sama àddina dafa tukki bii daal di mënuma nelaw mënuma nelaw dafa métti ci xol dafa métti trop. ñun jaaykat yi nañuy delloo suñu xel yi ci yàlla xam ne ku nekk natt ko sa bopp lii bu la daloon. lii dafay baax ñun jaaykat yi ñu am kenn koo xam ne moom la ñuy jox sax même bu ko jaree kenn koo xam ne moom mooy soññe suñuy may ñu kenn ku nekk ñu envoyé le message dina ñu ko dañu gis bokk ci dem bu feebar dañ ko war a dimbale. Diarra Kouyaté moo nekk ci kii bi wéet bi. loolu wàññiwul dara pour man. man daal su ma amee lu may wax man mënu ma wax mais su ma amee lu may wax lenn bu dee sama mbokku jaaykat yi ñoom ñuy dégg yu mel ni dañ koy bàyyi xel. kii dañ ko dimbale te yàlla tax su fekkee ne mën nañoo def benn genre fii ñu koo xam ne moo ñu organisé ñun jaaykat yëpp ñu manko kenn ku nekk jël 100 000 joxe ñu dajale lu ñu am jox ko wàññi ñu dara man moom képp ku ma si woo ku nekk si kàttanu yàlla pare na ndax man lépp lu ma def naa ko pare mais bu aajuwaatee leen dañ koy defaat si kàttanu yàlla. loolu daal man daa am lu may wax nañu organisé waa daal ñu jéem a xool ba xam bu dee jaaykat yi mën nañoo jox fii ñu jox ko kenn ku nekk ñu dajale 100 000 ñu gisale ko woo jaaykat yëpp ñu woo ci liban sipo woo ci bàjjanu xale yi xibaar ñoom ñëpp kenn ku nekk li nga am ñu yëkkati ko te yàlla rek tax ñu dajale ko yóbbul ko wàññiwul dara la ñu wàññi. man ne ñoom ñëpp daanaka du ma faral di déggante ak ñoom lu bari mais dinaa def sama kéem lay kàttan ma envoyé leen vidéo. soo ko defee yal na yàlla bindal yiw. dinaa ko def si kàttanu yàlla ma yónnee leen ñoom ñëpp vidéo bi ma ne leen léegi nañu xool kenn ku ñu mën a jox xaalis bi bu jaree ñu jàppalante suñu biir lu waaye am baax na ñu dajale ko jox kenn mu dem mu seetul ñu ko. defuma ko nag pour toog fii di wax wala lar parce que Sénégal dafa métti da ngay wax jëm fii ñu wax jëm fee yóbbu say wax boo xam ne du fa yegg fekk yow yàlla kese moo tax ngay wax. bu ñu neexoon ñu def ñu def ba pare ñu toog waaye ñoom ñàkkuñu lu ñu joxe mën naa am tamit vidéo dañ ko jotul wala mën naa am tamit dañoo waxul mu ngi noonu. waaye nañu dimbalante ñun jaaykat yi nañu jàppalante. sonn na trop te aaju na ndimbal. te bu dee benn fan de ñun ñëpp ku si nekk reetaan loolu man de xaw ma ko ci Adama Awa wax naa sama rakk bi man tey laa dégg ngeen ne artiste la man xaw ma ko. man ñoo bokk benn koñ déggoo ma de. benn koñ. man de mosuma kaa gis. ndeysaan. te ku ko xamul tamit ku ko xamewul ci ni mu tëddee feebar xamee mu vidéo bi muy wax xam ngeen nu may tegee ndogu ci. ndeysaan. vidéo boobu ñëpp salaan si lañ def. ku écho man maa écho wala. non yow écho bi dañ ko. waaw man daal non yow écho ki nekk si kaw Ndeya mooy def écho. na coupé micro. Ndeya coupé sa micro nga ñëwaat. ñëwaatal. oui. salaamaaleykum Jami. maaleykum salaam. oui Mati maa ngi leen di nuyu. ñi ñu ngi rafetlu initiative bu baax billahi tey ñëpp la seen xol yi tooy. partagé leen live jigéen la soo gisee sa xol tooy na man si suba ba léegi maa ngi tim vidéo bi di ko seetaan yàlla xam na si suba ba léegi maa ngi xool vidéo bi di ko seetaan. sama xol metti ndax xam naa ni sonn na te amoo loo ko mën a jàppale bëgg nga koo jàppale te yéen li ngeen man yéen porteur de voix yi ñun mënuñu ko moo tax yéen di ñaanal rek te li ngeen di def ne ñu bëri war nañ ko mën a def mais xol yi yemuñu yal na leen yàlla fay seen xol te objectif bi ngeen jël yal na leen yàlla dimbali yal na ngeen dem ba mu wér da ngeen teg ko ci seen kanam toogaat di live ak moom barke Serigne Touba yal na ko yàlla yëkkati bépp ji malade bu tëdd boo ko gisee sama xol dafa tooy man depuis mu feebar maa ngi koy suivre mu nekk bu brave bu ko waa Dakar ba li koy seet noonu la dëgëree lay saat te xool xam ne kii dafa feebar mais dafa dëgër day waxtaan bu bare Jami waxtaan soutien de famille la mooy loolu billaahi gis nga bu weeru koor ñëwee li may wax ni ñu bokkal ko mën nañ ko seede day daaj table la maanaam moom kii bu ñëw saison bu ñëw ak li def defar toomam defar xataayam defar léppam teg man sama genre yi fa laa ko doon romb di ko kokkale di ko tooñ avancé barki yàlla borom jom la te lu mu liggéey suba ba ngoon jox na ko yaayam mais amee daa dugg fi sànq wax bay jooy man may message léegi na ma xaaral paas la yaa doo man ko jàmbaar la billaahi jàmbaar la waxuma la moom mais njabootam gi mu jur rek
ku leen ci xool war nga koo mën a dimbali dafa yor xale parental bi mu amee doom rek yàlla dafa feebar bi daf ko ci diggante. Jami da ngay tëj micro yi da ngay tëj micro yi sinon day perturber live bi. metti na torop na si ñëpp jàpp. jàpp leen ci ñu dimbali ko. ñu partager live bi képp ku xam sa nit ku baax. bul xeeb partage bi nga koy partage bu ko xeeb ku ko mën a dugal statut dugal ko statut. ku ko mën a republier na ko republier c'est très important republier dugal ko statut def ko fépp dugal ko Facebook Instagram na ci ñëpp jot. yuuxu moom bu jibee xëy na dina am ko mën a taxal Ndiaye yéen ñëpp boole leen mu ne partager live bi aussi. voilà waaw dina am lu mu jur. influenceur jaaykat yi nekk ci TikTok bi ñëpp waaw kon ko mën a partager nga am te tey ji mën na ko jàppale même bu dee benn fukki dërëm moom amul lu mu koy dimbalee waaw yal na leen suñu borom fay leen ko lu ci waaye def rek yal na la ko suñu borom fay. amiin def leen ko addiye si te xam ni feebar mën naa dal ku ne. moom lan moo ko war a faj exactement. léegi nii ki ma doon wax daal 4 millions la ma wax. am na benn 4 millions waaw. 4 millions moo ko war a faj pour mu wér. parce que c'est très intéressant nit ñi di xam ñaata moo koy faj ak lan moo koy faj tu vois. daa mel ni comme ça soo koy wutal ndimbal nga ne lii ak lii moo koy faj lii mooy budget bi donc budget bi 4 millions la. voilà kon 4 millions lañ soxla donc s'il vous plaît yéen ñi nga xamante ne yéenay dugg ci live bi ku am sa web fukki dërëm juróom ñaar dërëm 1000 francs 5000 ba ci 1 million dëpp boo na amee 5 millions sax baax na dugal leen ko ci numéro yi nga xamante ne moom moo nekk fii Gnimba Ndiaye ngeen dugal ko par Wave ngeen envoyé ko s'il vous plaît Orange Money ngeen jàpp ci waaw kay. Coach Saliou sànq ba tey waxoo de. nde woo na ma yàggul waaye waxul sa lu si jëm billaahi dafa gore waxul sa lu si jëm. billaahi ndeysaan. waaw tamit jënd maa ngi lay nuyu di nuyu Mati dama nekk ci yoon wi nii te bañ a perturber live bi moo tax mais après maa ngi ci sama kii incha allah. ok baax na Mati continuer de kii parce que am na ñu bari def demande fi mu ne nii. est-ce que duma wàcc nga jël ñiy def demande kon. non xam nga moo ñëwee rek ñëpp li l'essentiel moo ñu partage ko dugalaat vidéo bi waaw yéen ñi nekk ci live bi partagé leen ko Mame Ndiaye Maman Vulgaire Fanta Mboub Jojo Glow Astu Eva Séduction ak képp koo leen xam ne Fanta Mboub Diva Saliou Mame Bassine Thiam koo leen ko mën a partagé leen ko xeebuñu dërëm xeebuñu ñaar dërëm xeebuñu million xeebuñu fistini. sëñ Saliou da nga doon wax sànq wala. voilà. kan Coach Saliou dafa nekk si yoon nee na. wàccee ko kon nga mën a jël ñeneen. ñaan dafa nekk si yoon. na si ñëpp jàpp ngeen ñëpp xam ngeen ko damay bañ a tudd mais doon naa ànd ak artiste bu mag fii Sénégal di ànd ak moom di jouer weeru koor boo leen xoolee moom ak ñoom bébé Eva ñoom ñëpp ñoo doon bokk di jouer. Yaadoo moo nekkoon turu bu ñoom ñànku bi. waaw yow loolu mën nga ko. dañ ko tëggal. loolu ñëpp sama nañ ko. parce que loolu da nga koy leeral li ñu xam moom mooy kan parce que am ñuy laajte moom mooy kan. allo. Yaadoo la. waaw. salaamaaleykum. salaamaaleykum. maa ngi lay ziar Jami. maa ngi si jàmm. waaw ñun de ñu ngi rafetlu li nga def. yéen ñi fi def tëj leen seen micro yi ngir yàlla. ñu ngi rafetlu yaa def nga geste bu rafet daal ñu koy ñaanal mu ànd ak wér ak wér la. li nga def macha allah rafet na trop la neexoon yëpp nga ci fekk waaye yërmande tax nga def ko yàlla ko suñu borom may wér ak wér li. li nga def yàlla ànd ak kër bu bare ba mu fajoo ba delluwaat ci bu mu nekkoon. léegi loo koy xool mi ngi wane benn vidéo dama cee jooy ba sonn nee na bii saw deret lay génn metti na trop te Sénégal puukare bi moo fi ëpp daal
Paul Valentin war nañoo mën a ñëw dugal seen loxo bu baax a baax a baax waaye bu kenn doon tëgg léegi nga gis ko taxaw maye fi mu taxaw 3 millions te ñoo waroon dugg ci hôpital yi xool ñu mu tane ñu jàppale leen te yàlla rek waaye boo siiwulee duñ la jàppale soo amulee tuuti la jàppale voilà sama xol moo fees daal maa ngi koy ñaanal mu tane ak Paul Valentin nañ ci jàpp ñu jàppale te yàlla rek tax caaxaan gi daal bu doon caaxaan la moom dinañ ci dugal seen loxo waaye yàlla na tane ak jàmm ak mu dellu ci sa bopp. kontaan naa Fatou Niang jërëjëf soo mënee partagé la ak kooku mën a wax ak ñuy jàpp si merci Jami jërëjëf jërëjëf Astu Ndong salaamaaleykum. maaleykum salaam Jami ça va. ça va ah li ngeen def moom macha allah te yéen a ngi jàppale ku jara jàppale wax dëgg fa yàlla. yaadoo dañoo dëkk ak moom mais zéro faute. alalam du ko boole kenn. yaadoo day liggéey ba pare gestu yam ci ay nitam jël xaalisam partagé ko. yaadoo dañuy fekk suñu buntu kër war a dem doxi soxlaam mais xale sax mën na koo bàyyi ci buntu kër. Jami sama mag bu jigéen la su moom mi laa nekkoon moom mi moo tax ma xam yaadoo. ndeysaan mais xale sax mën na ko bàyyi ci buntu kër di waxtaan di kafakaree zéro faute. ñun ñu dëkk ak moom barki Seydina Mohamed bu fekkoon yàlla ñun ñooy wéral nit kon yaadoo jug na bu yàgg. keroog Mati Diop ba mu ko defee li mu ko defee wóor na yàlla ba mu ko doon kii ñun dañ doon jooy. bàyyi la ngeen def Astu aywa bul jooy yàlla baax na bul jooy. salaamaaleykum Jami. waaw noo def yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci initiative bi nga def ndax man kii xaw ma ko démb ba léegi maa ngi seetaan vidéo bi sama xol di tooy waaye lii nga def yow dafa la ci ñaanal yàlla suñu borom fay la moom it yàlla wéral ko ci jàmm moom wax dëgg fa yàlla aw ma doole aw ma kàttan waaye partagé naa live bi te lépp lu ma am tamit ci sama wér yónnee naa ko ñu ngi koy ñaanal na suñu borom may ko wér man léegi laay door a xam ne sax ni moom moo doon def nooy taajee ndox démb dama ko seetaan su defal tooy ma nelaw waaye yow ñu ngi lay ñaanal yal na la suñu borom defal jàmm fay la sa xol ak mboolem ku nekk ci live yal na la suñu borom fay ñu ñaan nag yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci live muy ñoom Mame Ndiaye Savon ñëpp ñun ñëpp nañ ci jàpp ñoom Mame Bass yi ñëpp man képp ku ma am numéro rek partagé naa la live parce que lii nii nga def dafa rëy yow dañ lay ñaanal xaar suñu borom fay la moom it yàlla yëkkati ko ba mu mën a toogaat ci njabootam delluwaat ci liggéeyam man mënuma wax sama xol dafa fees mais dama ne foog ma dugg parce que li nga def dafa rëy di lay jaajëfal a baax a baax di la sant bu baax a baax jërëjëf ñaanal jàmm Jami waaw ñi nga xam ne dañoo bokkoon ak yaadoo di jouer série muy neex lool am na ñoo xam ne yaadoo moo leen fa téye am na ñoo xam ne keneen ak keneen moo ñoo leen fa téye gëstu leen seen rakk bu jigéen bi ngeen jàppale ko ngir yàlla ndax ku ci nekk ci yéen peut-être am ngeen ay relation yoo xam ne ku ci tudd turam rek dem wax ko wala nga yóbbu fa dossier buñ ne waaw rek waaw yéen ñëpp jàppale leen seen jigéen bii mu faju parce que àdduna dara yàggul dundu star sax yàggul ngay jouer série nga ñàkk jouer série lu mu ci mënti doon yàgg na yàggul da ngay xewi keneen ñëw kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a xew daan ànd ak yaadoo di bégal doomu aadama yi gestu leen ko àdduna nit du da ngay dem rek muy neex day fois nga gestu xool sa ginnaaw xool say nawle xool ñi nga doon àndal nga jàppale leen te yàlla rek tax man loolu laa amoon pour di ko wax nañ ko jàppale Naar Bamba yàgg na fi de xaar leen Naar Bamba yàgg na fi Naar Bamba Naar Bamba allo oui. waaw jéggalu de maa ngi leen di ziar bu baax a baax moom dana ziar di ñaan yàlla nga xam ne wér ku wéral nga wér yàlla na ko yàlla mooy wér surtout tamit xaalis bi dëgg la waaye nag yàlla moom mooy tegee feebar te moo koy teggi it tamit kenn mënul teg sa morom feebar
waaye nañuy dimbalante te yii nii moo jar di wane mais léegi Sénégal moom defe naa foog yi la ñuy gën a favoriser que ñi feebar da ngay gis nit feebar am na beneen femme tamit boo xam ne mooy xale bu jigéen bi am cancer bi te ñu laaj ko xaalis bu bëri bi yooyu lañ war a gën di wane mais pas ay di organiser yoo xam ne amul njëriñ daal pour man ndax ñii nii ci nga mën a jaamoo yàlla moom moo yor feebar di ko teg jaamam waaye ci biir jaam ñi tamit la waxaat ne ñoo war di dimbalante seen biir mais mooy loolu daal waaye sant yàlla na yàlla fëgg boppam ñun moom lu ñu yàlla jegleloon ñu yor ko envoyé nañ ko sa numéro bi di ñaan yàlla na yàlla fekk ko luñ képp ku ci dugal sa alal daal mu dugg fa yàlla na nekk loo xam ne moo ko yëkkati rek amiin amiin barki Cheikh yàlla na la yàlla fay ndax li yombul mënoon nga teg sa njaay nga jaay ko nga ne am naa yeneen occupation ndax say moroom rek ñoo fi nekk di liggéey lijjanti wu li ñu ngi ci seen jaay di jaay kon yow it temps bi nga ci jël yàlla na ko suñu borom fulal ñu yokk ci say ak ci barki Cheikhul Khadim mi nga yaakaar jërëjëf leen si jàmm kontaan naa Aji Fatou ñëwal ubbi sa micro waa salaamaaleykum Jami sama rakk ji Aji Fatou borom Belgique maa ngi fi mag ji maa ngi lay nuyu bu baax sama rakk ji man ku la naw laa ndeysaan man dama laa fonk rek parce que damaa xam ni dana xale bu baax li nga def nii lépp bu la neexoon bu la ci fekk ndeysaan ngaa tooyal sama xol bi parce que ndax damaa xam ne dara ñoru la artiste nga mais artiste bu bari valeur nga ndeysaan li nga def nii ku amul yëg-yëg te amoo taalibe amoo yaqin rek doo ko def yàlla rek a tax nga koy def ndeysaan xam ni kii sa moroomu artiste la li muy def moom nga daan def ba tey yàlla dimbali la nga am sa borom kër toog ci nekk ci leneen nga am yaqinu rek ndeysaan am yëg-yëg rek xam ni lii tey keneen ku ne mënoon na laa dal li ko dal nii dafa metti jigéen la comme ñun walaay ndeysaan nekk ak yaayam vraiment waaye yàlla na la yàlla fay ko xol lu nu ci mën incha allah dinañ ko ci def te yàlla rek tax dëgg la Aji Fatou partagé ma ko Belgique gépp ba ci xale yi ñëpp laa koy partagé ku ci mën a jàpp ñëpp laa koy partagé numéro yaay nga noonu capture ko nga envoyé leen ko ñu dimbali yaayam ñëpp laa koy yónnee bu soobee yàlla ak yonent bi bul am dara loo ci naqari ndax yow da ngay sunu rakk ba pare dañ laa naw lool dëgg yàlla ndax li ngay def nii su la neexoon doo ko def géey bu la neexoon doo ko def bu la neexoon nga nekk ci sa liggéey boobu ni man dara ne safuma sama liggéey bii may liggéey moom sax mais li ngay def nii wane ni wax dëgg yàlla dangaa suufeel sa bopp nekk taalibe rek xam ni dara yàlla rek a fi nekk yàlla rek a fi nekk ñun ñii defuñu lu tax yàlla mënuñu teg nattu bii ñu mu ko teg tey defal luñu sunu borom lu tax mënuñu ko teg pour lan mais moom la ko yàlla teg nga taxawu ko taxaw bu rafet taxawu bii nga ko taxaw bi ma duggee léegi dama dem directement ci YouTube bi seetaan ko gis naa ko dama sama yaram bi yëpp da doon daw ndeysaan metti na trop mais yàlla na ko yàlla bëggal ko boppam rek te yàlla defal ko jaam te yow tam yàlla na la ci yàlla may ndam amiin amiin yàlla na la ci yàlla may ndam lu tax nga def ko yàlla boo ci rëcc dara ci barke yeneen ci bi vraiment ndeysaan xale bu baax nga maa lay encouragé bu baax kontaan naa jërëjëf waay dégg naa dinaa ko partagé léegi incha allah incha allah jaa ngeen jëf jërëjëf ndeysaan bébé Khady salaamaaleykum. waaleykum salaam. na ngeen def mbaa dem si jàmm. di sant yàlla. alhamdulilah. waaw Jami di la jaajëfal rek di la jaajëfal def nga acte bu rafet macha allah ak noble. boo xamante ne ñu bëri mënoon nañ ko def te defuñ ko. di la jaajëfal di la ñaanal yàlla may la si ndam. ñu dem ba moom mi feebar yàlla fëgg boppam bu mu ñëw toog ci sa ñuy waxtaan yàlla mën na ko yàlla na ko suñu borom def yàlla na yàlla fëgg boppam wax dëgg yàlla lii wane na ne yow tey boo ko yoroon ci sa loxo rek te di nga ko def te kenn du ko yëg li nga def nii rek wane na loolu nit ku baax nga man moom xaw ma la mais dama laa yàgg a sopp billaahi dama laa yàgg a sopp ko xool sa kanam rek xam ne nitu kese nga yàlla na la yàlla defal jaamu kii feebar tamit yàlla yàlla fëgg boppam mu dellu si njabootam Sénégal nag lii war a dépassé Sénégal lii dañ ko war a dépassé ay feebar ay 4 millions ñuy wër si télé yi di wut ay kañot
dañu war a dépasser loolu parce que chaque jour ñu ngi yàq lu ëpp loolu billaay walaay yéen ñi ko bëgg a jàppale numéro bàyyi doon ci kaw numéro yaayam jël leen numéro yaayam ngeen wéef fa lu waaye am rek xeebuñu ko bébé Khady waaw jullit lañ ci seetaan nit buy feebar ñuy yàq xaalis ah ñun ñi nga xamante ne ay baadoola lañ amuñ dara ñooy dugal ay 1000 francs ay 200 loolu dañ ko war a dépasser loolu laa amoon li mu may wax yal na la yàlla defal jaamu defal la ndam ci lii nga jógtee nii sàmm la sàmm sa borom kër am sa njaboot jërëjëf amiin jërëjëf jërëjëf bébé Khady Roqaya mën ngaa jël salaamaaleykum. ci loone waaleykum salaam tula waaw ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàmm ci yéen di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yal na yàlla sàmm ñu aar ñu di la remercier bu baax a baax ci nii ngay def nii wax dëgg yàlla doon ndaw teewut a xam lu baax maa nga di ko def yal na yàlla sàmm la fay la sa xol ci barke Seydina Muhammad dama romb live bi rek affaire bi tuuse ma ne xaaral ma dugg mais ndaw si xaw ma ko mais yow moom miin naa la gis naa la ci théâtre yi mais ndaw si xaw ma ko mais affaire bi moo ma tuuse ma ne xaaral ma dugg ñaanal la remercier la di la wax ne la nag wax ndax théâtre kat la woon moom it yaa dugg ok ñun ñànk la doon àndal ñoom ñànk la moom moo doon wax xoolal nu may tegee ndog bi ñu koy tëggal ndeysaan yal na yàlla fëgg boppam numéro yaa ngi ci kaw numéro wéef yi yal na yàlla fëgg boppam te bañ a tëral kenn ci barke Seydina amiin yàlla mën na ko yal na ko yàlla def ñu ngi la ci remercier bu baax a baax xam naa jot moo amul ne kon ma toog ba ci kanam kontaan naa ñu ngi lay ñaanal jërëjëf waay merci beaucoup jërëjëf merci beaucoup après inchallah loo fi déggante am na lu sama xel dab ba xam buñ ko essayé foofu ba xam du baax waaw baax na soo paree live nañ ci déggante rek bu ko defee ma sama bañ a def live anonyme waaw si loolu si je suis tout à fait d'accord avec toi Mati Jami suba mu bañ a nekk live ano mais live spécialement pour Nima xaw ma pour kii nii soxna si man xam nga turam xaw ma ko pour Yaado voilà ñu def spécialement live pour moom incha allah Mati c'est une très bonne idée ba pare yow Jami nga ñëwaale si live bi incha allah kalashi waaw mi ngi yàqu waaw kalasha lii man xaw ma nu mu bind kalasha lii je sais pas kisi kaw la voilà léegi suba incha allah live bi loolu c'est très important après Mati dina la woo comme ça ngeen wax si live bi nekk live spécialement Yaado et tout donc yéen ngeen ñëwaat foofu ñu def ko parce que lii c'est très important parce que influenceurs yi nekk ci réseau bi surtout ñi nga xamante ne ñoom la bokkaloon doon jouer c'est très important ñi nga xamante ne non kalasha ngay wàccee kalasa moom mooy def écho bi wala nga tëj micro ak la ren waaw kay donc loolu c'est très important influenceurs yi nga xam ne ñoo nekk ci TikTok bi surtout ñu doon ànd ak moom di jouer ndoo ay théâtre surtout am na ñoo xamante ne ñoom la bokkaloon di defandoo métier bi ñooñu rek buñ ci waxoon yaakaar naa ne peut-être keneen ku ko mën a dimbali te gisul woon image bi am ñoo xam ne bëgg nañ dimbali nit mais xamuñu tu vois genre situation yi ñoom duñ ko gis léegi il suffit que nit ñi ko war a partager buñ ko partager ak influenceurs yi nga xamante ne ñoom la yàlla dogal seen image di dem modératrice ma muté ñi di jooy yi day wàccee live pour ñi nga xamante ne nii xam nga tey jii nu mu tuddati sax Jami am na ñoo xamante ne yow sa image fu mu mën a yegg ñoom seen image mënu fa yegg maanaam am ñoo xamante ne bëgg nañ dimbali nit mais xamuñu nan la ñuy def ba dimbali nit parce que
accessibilité yi maanaam pour ñu xam genre cas yu mel ni ñoom duñ ko xam il faut partage bi dem moo tax c'est très important influenceurs yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk fii ngeen xam ay nit yu baax ngeen partagé yéen ñiy laajte si kii yaadoo la yaadoo bu doon joué ci série ñànku moom moo nekkoon jabaru ñànku bi di wane nan la ñuy taajee ndogu bi challenge boobu tëggal muy fecc muy wane ni ñuy taajee ndogu voilà kooku la voilà boo leen duggee YouTube sax di ngeen gis allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. Jami Gueye ñu ngi lay nuyu di la ziare. ngeen di ziar na ren. idée bi nice na torop yal na la yàlla fay sa xol. lépp liñ ci mbébét yal na ko yàlla mottali incha allah sama benn copine moo ma tàggee léegi madame Konaté ma dugg ci live bi. gis naa la nga koy commenter mais sama yaram dafa daw Jami Gueye parce que li tax mu daw mooy man dañ ma doon surnommé dañ ma doon jox sama deuxième tour yaadoo. tailleur la atelier tailleur bi ma nekk xale yi ku ñëw dañ lay jox surnom damaa ñëw rek man ñu nommé ma ak yaadoo si laay doog a xam sax si laa dugg internet recherche sa xam kan mooy yaadoo mais dangay gis li nga xam ne àdduna amul solo yàlla na ko yàlla yëkkati yàlla fëgg boppam bu baax a baax li nga ci jublu yàlla na la si yàlla may ndam Jami Gueye parce que li nga def nii c'est pas évident du tout influenceurs yi dañu nekk ci TikTok bi genre di yàqante wax lu ñaaw mais li nga def nii yombul nit xalaat ko rek jug def ko comme def nga lii yàlla na yàlla fay sa xol ci barke Sëriñ Babacar Sy yàlla na la yàlla fay sa xol ci barke Seydina Mohamed lépp lu ci mébét yàlla na ko yàlla yëkkati bu fekkee mu jaar ci yow jaar si ay loxo ci sa ay loxo ci sa initiative bi nga def moo tax yàlla di ko yëkkati yàlla na la si yàlla may ndam sama xol dafa fees ba mënumaa wax borom xol bu yaatu rek moo mën a def lii li nga def nii yombul Jami maa ngi wàcc sama xol dafa fees mënumaa continuer dëgg la mati kii wàcc ko mati wàcc ko